salaamaaleykum suñu mbokk internet yi ñu ngi leen di nuyu di leen jaare yéen ñëpp di ñëw rek tey ak si seen émission bi nga xam ne moom moo di Ahlou Lamb di ñëw tey fii nga xam ne moom moo di arène nationale bi nga xam ne mbëri moom moo ko moom président Macky Sall tabax ko mbëri tey ñu ñëw fii ànd ak ki ngi ci taxawal ni mooy Cheikh Ahmadou Bamba Mboup mooy président FILS formation insertion des lutteurs du Sénégal moom moo jiite loolu nga xam ne moom moo di association boobu moom dafa jógee Europe fa la nekkoon di liggéey jógee fa ñëw gis ne wax dëgg yàlla que ne ndaw ñi soxla nañ ko mu ñëw njëkk a nekk promoteur di tëgg ay làmb dem ba ci biir xam ne mbër yi vraiment liñ leen di fay sax loolu moom yéene bi mu am ci mbër yi mooy daal fexe bañ am seen yëfu bopp. moo tax tey mu dem créer benn association bu ñuy wax FILS muy formation insertion des lutteurs du Sénégal mu ñëw du liggéey sur lenn rek lu dul former mbër yi insérer leen te ba mu commencé ba léegi former na lu mot ay 500 et quelques lutteurs ba bi yoon promotion bu ñu am 100 et quelques lutteurs la. Bamba moom mii tey taxaw am na si mbër yoo xam dañ leen a formé ba pare utal leen salaire ñooñu actuellement waa direction de l' emploi ñu siy nuyu foofu le directeur Modou Fall doon koo xam ne nit ku accessible la koo xam ne mu ngi liggéeyal Macky Sall li nga xam ne moom la ko sas bi nga xam ne moom la ko teg. ñëw na tey ànd ak Bamba Mboup ñu ñëw tey di ko laaj rek tey mbër yi si suivi boobu mu nekk tey di def formation boobu léegi ñu amaat yeneen sang ñu ko ciy laaj tey en collaboration avec 3FPT ñu koy laaj tey Bamba nan nga def ba nga décroché waat li nga xam ne moom moo di formation 100 lutteurs yi nga xam ne am nga ko fi. waaw Aliou ñu ngi lay nuyu di la siyaare ñu sant yàlla bu baax di julli ci Seydina Mohamed sallallahu alayhi wasallam di sant suñu waajur di la nuyu waa rajo Oxy 7 waaw Oxy 7 TV di am contenté comme ni nga ma ko waxee ak ni ma ko laajee waaw man maa ngi tudd Cheikh Ahmadou Bamba Mboup di président association formation insertion du Sénégal en même temps tamit di directeur général arène bi sécurité waaw li ñu tax a jóg daal Aliou mooy comme li nga wax rek yàlla dafa def ñu teel a tukki dem bitim réew ba ñu demee dañ ne tukki am ak xam-xam la yàlla def am lu ñu jot a def suñu bopp ci côté formation professionnelle. léegi nag ci la ñu ñëw Sénégal bi ñu ñëwee Sénégal bi ñu ñëwee Sénégal xam ni daal franchement li fi ne ci mbër li fi ne ci lutteur li fi ne ci lutteur Sénégal bëri na mais y a plus de 10 000 licenciés mais écurie bu ne bu fekkee ni am na 1000 lutteurs mën nañ ni at bi 100 ñoo ci bëri te loolu jëmalewul réew kanam xale bi entraîné mbër bi entraîné am doole. ba pare liggéeyul bëriwul day doy waar te tey formation boo ko boolee ci sa bopp am métier yàqula la sa bëre au contraire maanaam da lay dimbali parce que tey sport ku ne xam dafa métti ça demande des moyens il faut nga lekk il faut nga naan léegi nag boo amee une formation professionnelle am sa insertion liggéey dina la lay mën a gën a dimbali sa carrière ndax bëri lu baax la ndax c'est le sport de chez nous kon nag Aliou di am contenté bu baax tey di am contenté bu baax ci li nga xam ne tey franchement mooy suñu daanaka 8e promotion tey ñu war ci ñu ciy former 115 lutteurs en partenariat avec le 3FPT ndax dañ ne feccum liir bu neexee nday jaa jàpp ca wagg ya te tey tamit le ministre de la formation professionnelle de l'emploi de l'apprentissage et de l'insertion muy le ministre Dame Diop daf ma booleeg mbooloo mi direction am lu mel ni direction de l'emploi 3FPT ANAMO ONFP ñoom ñëpp may liggéey ak ñoom tey kii bi nii formation bi waa 3FPT ma ci nuyu ci ki nga xam ne mooy ci bopp bi ak équipe am yëpp muy madame Sophie Diallo ñooñu ko financé ñu war a démarrer nii war a pare incha allahu rabi le 28 ci kattanu yàlla mu nekk formation boo xam ne tey état moo ci ànd ak mun muy waa 3FPT lii yëpp nag initiative bu association FILS la parce que tey ñun ñoo jóge bitim réew ànd ak association bi taxawal ko ba mu dëgër parce que tey dañ ne àdduna nit boo amee projet da nga koy jéem a yaatal parce que la jeunesse c'est l'avenir d'un pays formation la boo xam ne boo demoon di ko defali sa bopp di nga fay 400 wala 500 000 mais ñun bi ñu ñëwee waxtaan ceeg état
état tamit dooleel ñu ba lutteurs yi fi ñu toll nii kenn fayul dara. C'est gratuit xanaa carte membre ngay jënd te carte membre bi c'est à 5000 francs CFA mais la formation c'est gratuite xam nga kon nag ñi ñaax sénégalais yëpp di ci woo ñëpp dem rek Aliou Ba yow it maa ngi lay nuyu bu baax di la remercier dem rek maa ngi la koy wax parce que tu es le chargé des relations écurie et école de lutte association fii nee la déjà waa 3FPT rek am nañu yéene financer waat yeneen 50 lutteurs en agriculture waa ANAMO aussi ñoom it am nañu yéene financer ñu 20 lutteurs en sérigraphie 20 lutteurs en agriculture maa ngi la naan rek nañu préparer liste bi dugal ko nu mu gën a gaawee bu ko defee formation yi ñu mën ko démarrer parce que bëgg nañu fépp fu lutteur nekk rek parce que formation yi dañ koo yaatal léegi sécurité garde corps rapproché agriculture élevage pêche sérigraphie permis de conduite yëpp technicien portable yooyu yëpp lañ bëgg menuiserie loolu lañ bëgg fu lutteur nekk rek ñu fexe nga jariñoo ko te du ñu yam rek ci loolu dinañ la gunge ba nga am insertion. ñu teewaay fii nag tey jii nii yàlla daa def ku ci mel ni benn sénégalais boo xam ne mu ngi tudd Bamba moo dem bitim réew ñëw ba mu ñëwee mu ne la ma jàng fee moom laay ñëw pour wàccewaat sama réew muy garde rapproché ñu ñëw recruter ñu ñun ñi nga xam ne tey jii nii ñun ñoo fi nekk ak suñu morom ci biir mbër yi pour defal ñu formation garde rapproché ñu ci sawar di ci wax di ci kontaan parce que tey jii nii ñun am na kàddu yu bëri ñu doon wooyee bien vrai que yàgg nañ ci di def sécurité nekk nañ ay magum jëm yàgg di ko liggéey mosuñoo nekk ay nervi musuñoo nekk ay nervi ñun xaaj yi yëpp ay videur lañ ñenn ñi sécurité la ñuy liggéey te dañ ko doon def normal tey jii bu ñëwee bugg ñoo yokkal ci li ñuy def formation bi tamit ñun dañ ci kontaan parce que tey dañ fi am benn xam-xam boo xamee day yokk ci lu ñu xamoon dinañ fi jëlee suñu diplôme ku ko gis xam ne ñun génne nañ ci école dinañ fi am carte de professionnel ku ko gis xam ne ñun maintenant on est des professionnels tey jii formation bi tamit liñ ciy jëlee du lenn lu dul xam-xam rek. parce que jàngal nañu ne en tant que agent de rapproché fi nga koy njëkkee mooy nga protéger sa famille tey jii xëy na am na ñoo xam ne xamewuñu ko loolu sécurité bi sa famille nga doog a ñëw sécurité si ki nga xam ne mooy VIP wala ki ngay liggéeyal xam-xam yi ñu fi jàngal bëri na yu ci mel ni tey jii nii respecter sa nawle respecter ki ngay liggéeyal respecter sa bopp comportement yi te yooyu am na yu bëri yoo xam ne xamuñu ko dañ doon dem aveuglement yooyu comme duñ def lu dul di si kontaan mais li ci gën a am solo mooy appel bi nga xam ne ñu ngi ko ci lancé président de la république son excellence monsieur Macky Sall ak autorités yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi monsieur Bamba Mboup def na liggéeyam parce que jël nañu jàppale ñu moom ak 3FP ak yeneen partenaire am yoo xam ne tey jii ñëw nañ jàpp si defal ñu formation gratuite ci formation boo xam ne xaalis bu weex tàll nga ci waroon fay ñu defal ñu ko gratuite après formation bi liggéey la ñu soxla son excellence dañoo bëgg Bamba Mboup li nga xam ne def na ko jël nañu defal ñu formation ba pare avec notre diplôme ak suñuy carte professionnelle ñu utal ñu liggéey dugal ñu ci aéroport yi war a dugal ñu ci société yi nekk fi port ak yeneen waaw beneen bi mooy que bu élection ñëwetee wala leneen bu ñu dem di jëli ji ay nervi ñuy yàq deru nit ñi wala ñuy jëli ñeneen association bi am na beneen association beneen groupe bu ci judd ci biir mu nekk arène bi sécurité boobu ñun ñi nga xam ne tey dañoo bokk ci association yor suñu carte de membre yor suñu diplôme yor suñu carte professionnelle ñu ngi ci biir comme bu ñu soxlaa wala ñu soxla sécurité nañ ñëw ci arène bi sécurité jël ñu fii liggéeyloo ñu parce que on est maintenant des professionnels ñu formé ñu ci sécurité bu ñu taxawti fii di wax ay nervi wala di jëlee nit yoo xam ne xamuñu dara tey jii nii ku ci mel ni Alioune Seye ngi taxaw ak champion yi nii yëpp ku ci neexoon bu la neexee nga ne man champion laa du ma def lii mais on a besoin d'être formé moo tax ñu ñëw fii te ginnaaw bu ñu formé dañ ciy sant ñi nga xam ne ñoo ñu formé mais tam dañuy ñaan son excellence nga ñëw andi sa appui nag du dara lu dul utal ñu liggéey loolu lañ soxla. tey ñu ngi lancé gouvernement bi monsieur le président de la république du Sénégal muy monsieur Macky Sall mu jàppale ndaw yi nga xam ne ñoo fi nekk mu jàppale société bi nga xam ne association bii nga xam ne fii mu jàppale ko pour mbër yi mën a am taxawaay jeunesse am taxawaay parce que mi ngi liggéey bu rafet mais tamit ñun jeunes yi liggéey bi dafa war a am suivi boole ci population bi boole ci ay ndawi réewam parce que ku ci nekk tamit bëgg nga waaw loo suturoo bëgg nga foo jàpp fu dëgër waaw parce que réew du dem ak dikk réew dafa am tamit jàpp fu dëgër di dund bu stable waaw man daal loolu lay lancé
na gouvernement bi ñëw jàpp monsieur le président Macky Sall mu ñëw jàpp ci association FILS ñu jàpp ci privé yi tamit ñëw jàpp ci vraiment réew mi avancé jëm kanam. ba tax na formation bi daal ñu ngi ciy jaajëfal Bamba Mboub bu baax a baax ak waa association FILS di ci remercier chef Matar dëgg yàlla def na ci passé xam nga boo ñëwee mu accueillir la kaf ak yow réew ak yow formé la ci temps wax la lépp loo xamante ni sécurité moom la soxla dëgg yàlla ñu ngi koy jaajëfal Aliou yow tamit ñu ngi lay jaajëfal ci recruter bi metti na dëgg yàlla proposition yi fu ne nga koy jotee ñëpp a bëgg a ñëw ku la ko wax ak ku la ko wax ñëpp a bëgg a ñëw mais ñëw gi sens la tombé la ku ñëw rek da ngaa war a ñëw mais yoon yemul ci benn di ñaan tamit gouvernement bi ñëw jàpp ci Bamba dañ ko war a dooleel ndax lii Bamba def nii gouvernement bi lay jàppale ndaxte lii gouvernement bi la waroon lii waroon na waa CNG tamit. affaire bi li may wax rek fii mbër mu ndaw amu fi ñëpp ay mbër lañ tey sama xol dafa sedd parce que xamal moo ko seddal tey ñoo xam ne dañ doon rombante duñu nuyoonte wala duñ waxante tey ñoo toog bokk ndey bokk baay ça m'a fait plaisir tey ma kontaan ci loolu trop mais à part loolu comme li ñuy wax rek dañuy lancer appel le président mu xam ne ay ndaw yoo xamante ne tey ñoom la ñuy jiiñ lu ne ñun ay noble lañ ku ñu xool xam ne dañoo am ndey am baay am fay on est des responsables on est des lutteurs mais on n'est pas des fous tey dafa am na luñ gëm am na luñ bëgg tey biñ ñu ko waxee tey pourtant man garde rapproché la ak leneen ak ñeneen dañoo bàyyi seen yitte bàyyi seen lépp pour ñëw def formation pour nekk professionnel parce que li ñuy juñ ñun duñu ay bandi duñu ay wëyu ay doomu nit ñu sell la am na lu ñu gëm am fu ñu jëm kon donc tey buñ nee ndaw ñi dañoo manqué xëy wala nangam ak nangam affaire yi buñ ko def yaama neex buñ ko def tey affaire mbokk nañ ko def ñàkk jariñu tey ñun dañoo ñëw pour faati pour am carte professionnelle pour ñu jël ñu liggéey tey formation bi defuñu ko ci loo xamante ne dañ koy def noonu rek pour sànni ko dans l'air est-ce que comprendre nga dañ ko def parce que pour bañ a nekk ci leneen wala pour bañ a def leneen nañu jàppale ñun ñoo ko moom kon donc man li may wax rek sama wax du bari li may wax rek mooy Bamba def na li ko war mbër yi def nañ li ko war kon gouvernement bi aussi nañ def li ko war. lii gouvernement bi ko war a gis xam ne am na koo xamante ni ñun suñu baat eggul foofu mu ngi ko fi eggale moom. du dëgg na def wàllam quoi parce que tamit bala ngaa casse droit dañ lay fekk ci loo xamante ni yaa ngi ci ba pare. léegi nag comme que moom fekk na droit ñu ngi ci dubaram léegi nag dañoo fekk si ko ñu ngi lay ñaan monsieur Macky Sall yow mi nga xam ne yaay suñu papa yow nga xam ne yaay suñu président yaay suñu njiit yaay suñu kilifa nga ñëw jàppale Bamba mi nga xamante ni mi ngi jàppale jeunes yi te vraiment mbëri lii ñu def nii gis nañ seen bopp de te am na ñenn ñuy ñëw waaw monsieur Matar Ba nag yow la ñuy waxal gis nga stade bi stade mbëri la te yow xam nga ñun xam nañ waaw yàgg nañ toog nga ñuy wax sa bopp kon nag nga yow dañ lay dénkal suñu bopp wax na nga ñëw ci Bamba ngeen am nu ngeen mel parce que tamit li nga war a liggéey yow ak le président war a liggéey Bamba ngay liggéey de vraiment Bamba mention spéciale tax moom nag liñ koy ñaanal daal mooy nga gudd fan wér gu yaram loolu leen koy ñaanal quoi. di lancer message président Macky Sall mu jàppale ndaw ñi am nañ doole am nañ kattan te bëgguñu dem def ji leneen Bamba dimbali ñu defal ñu formation yor suñu carte yor suñu diplôme kon nañ ñëw ñu seet si mbër yi ñu placer leen jox leen liggéey yu baax balaa ñuy def ji naka suñu noonu parce que nit bu entraîné am doole am fit bu liggéeyul rek leneen lay def ji di leen ñaanal tamit jàmm Aliou. mais ñun dañ doon liggéey sécurité te amuñu woon benn xam-xam quoi loolu tax tey ñu ñëw si formation bi pour yokk suñu xam-xam quoi bañ a dugg si erreur parce que gars yi dañuy faral di wax naan mbëri ay nervi lañ mais ñun duñu ay nervi quoi loolu tax tey ñu ñëw def suñu formation pour gën a xam lu ñu war si sécurité quoi loolu moo ñu fi indi